sama gars yi ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. këñ naan sëñ Madiambal Diagne justice wommi na ko. xam nga wommi nag ay olof yu xóot la maanaam koo xam ne dañoo téye sa alal dañoo jël sa alal du alalam sax ndax alalu Sénégal la. Madiambal Diagne daa leen di limal alalam ji nga xam ne justice actuellement da cay teg loxo mu bokk ci immeuble am bi nga xam ne mooy immeuble 16 étages bi nga xam ne boori monument de la renaissance la nekk. immeuble bi nga xam ne dafa nëbb sax monument bi immeuble boobu yoon teg na ci loxo waaye yoon teg na loxo ci yeneen ñaari villa yoo xam ne Madiambal Diagne ñoo ko moom. benn bi jabar si ci dëkkoon beneen bi doom ji ci dëkkoon muy Ma Bintu Jaabi ak Mohamed Diagne ñi nga xam ne actuellement ñu ngi prison. lan moo tax ñu nekk prison nag day baax ñu koy leeral ndax ñoom ak seen jëkkër maanaam jëkkër Madiambal Diagne doomam Mohamed Diagne ak jabaram Ma Bintu Jaabi dañoo bokk dossier. moo tax damay wax ne nit même booy def lu bon sax wala lu jubul génn ci sa njaboot parce que bu demee lu dul payer les pots cassés yéen ñëpp koy fayandoo moo leen dal ci dossier boobu. moo tax Ma Bintu Jaabi ñu jàpp ko jàpp Mohamed Diagne Madiambal Diagne nag daw génn réew mi. donc bi mu dawee nag waxoon naa ko ne daw nga waaye dafa mel ni dangaa dem bàyyi say bruit ci ginnaaw ndax lépp lu doon alal bàyyi ko Sénégal même bu fekkee ne du alal jépp nga bàyyi fii parce que moi je suis sûr que à l'étranger am nga fay compte. voilà parce que 20 milliards yi ñu lay tuumaal milliards yi ñu lay tuumaal yépp mënoo ko bàyyi Sénégal waaye nag lépp loo xam ne danga ko cee investiroon mu nekk ay kër ak ay oto yoon teg na si doxo ba ci ay compte bancaire am yoo xam ne yii CBAO la nekk NSIA UBA Banque Atlantique yooyu yëpp réquisitionné nañ compte yooyu yëpp ba ci Mercedes bi nga xam ne jabar ja ko doon dawal yoon teg na ko loxo maanaam yoon dafa wommi Madiambal Diagne wommi maanaam dafa sëq ci alal ji nga xam ne dañoo njort ne alalu askanu Sénégal la waaye li doy waar mbokk yi mooy Madiambal Diagne journaliste la ancien greffier devenu journaliste muy jaay journal boo xam ne ñu naan ko Le Quotidien journal bi benn journal 100 francs lay jar waaye journal 100 francs daa mën a may nit ay milliards ku ci bëgg a nekk ab dóorkat rek daal ne man journaliste la waaye homme d'affaires la nee na homme d'affaires la parce que xam ne ne métier journaliste doxul journal 100 francs moom munoo di ko jaay damay am ay milliards moo tax ñu dem làqatu ne dañuy def ay homme d'affaires lañu ñu jox leen ci marché état yi et cetera moo tax actuellement loolu ñu defoon ci ñaawte financier muy crime financier daf leen dab mu ne Ousmane Sonko da ko complot Madiambal Diagne ma lay rappeler ne da ngay sëq ci alalu Sénégal boobu Ousmane Sonko boppam la taloon jamono boobu Ousmane Sonko taloon na boppam parce que jamono boobu dossier suite ba ngeen yëkkati woon yow nga bokk suñu ko doon chargé lu nekk yàq nga ko naan ko fii complot amul yaa jugoon dem ca salon ba waaye Madiambal Diagne ma lay tontu li nga waxoon Ousmane Sonko fii complot amu fi yaa mënul woon tee sa loxo yaa doon sàcc alalu Sénégal kenn comploté wu la yaa comploté sa bopp ndax yaa jël loo moomul boo defoon ni sa morom patron de presse Cheikh Niass ngi nii de moom Walfadjri amul ay milliards fii moom journaliste mayewul ay milliards lii may ay milliards lan la muy dóor lekk alalu askan wi waaye lépp lu ngeen lekk ci nguuru Macky Sall rek incha allah da ngeen ko fay yow moom xam naa ne actuellement li Ivoiriens yi naan tu es en train de lire l'heure moo la dal. beneen partie bi nag damay ñëw ci Pape Malick Ndour ak Ngoné Saliou Diop bu fekkee dëgg rek lañuy àtte man jaaxal na ma lool tey audition Ngoné Saliou bi ni mu yàggee parce que dama wax ne pour des simples propos yoo xam ne moom mi ko yëkkati ñi nga xam ne ils sont de bonne foi xam ne ni jubluwu si xeet parce que xeet nag olof bu ne xeetu nit mooy genre de personne bu ne askan mooy fi nga bokk mooy waasoo bi nga bokk il y a une nuance ñi ko bëgg a déggee nag li ñu ko bëgg a déggee nañ ko noonu daal koy porter plainte daanaka Ngoné Saliou a fait plusieurs heures fële ca section de recherche à côté Pape Malick Ndour mi nga xam ne dossier moo gën a garaaw yàggu fa mu nekk nag loo xam ne man jaaxal na ma duma si xuus parce que xaw ma lu tax mais lu ma jaaxal la parce que dossier bu gën a sérieux mbirum torture man gisuma ko te yàggu fa kële nag par contre yàgg na lool ci audition bi ci ay kàddu yoo xam ne moom mi ko yëkkati organe ba mu ko yëkkatee organe bi nee nañ ñun de ñu ngi jéggalu bu fekkee ne ni ngeen ko déggee nii la moom si boppam mu ne bu fekkee ni ngeen ko déggee nii la maa ngi ci jéggalu terewul ay nit jéppi ko bëgg koo yàqal bu ko jaxase ak Sénégalais yi daal di génn daal koy porter plainte waaye amuñu ci ndam ndax actuellement la femme est libre ma wax nag man Ngoné Saliou man mosuma ko gis lu dul ci télé waaye nag li may seede ci moom mooy nit la koo xam ne jamono bi nga xamee ne RTS di ko Racine Talla di jiite jamonoy Macky Sall manifestation du woon am ba ngeen gis image yi
Walf TFM ñoom ay mike lañ doon teg jamono bi xale yi di manifester. Maimouna Ndour Faye moom daa farte na bëtugul jamono boobu Walfadjri bi lañ amoon ak Ngoné Saliou Walfadjri ñu dagg signalam Ngoné Saliou doon def live jamono boobu du doon sol casque du doon sol gilet pare-balles maanaam mënoon nañ ko ci rey mënoon nañoo toj bopp bi mais da doon wàcc sur le terrain di joxe image yi en temps réel. maa ngi rappelé wu Ngor da doon filmer image yi ba ak autorité policière woo ko ne ko arrêté li ngay filmer diñ ko menacé loolu yëpp mu def ko pour man jàpp naa ne pour démocratie moo tax bu alternance awee moom mi am na si rôle bu rëy bu mu ci joué moo tax gàcce ngaalaama Ngoné Saliou loolu yàlla na ko yàlla fay parce que dañ naan alternance bu amee presse la mais ban presse la ñuy wax moom Ngoné Saliou mi ci la bokk à travers son téléphone joué na pour alternance am ndax leeral na lu bëri je tenais à faire ce témoignage. ma ñëw nag ci forum bi nga xam ne actuellement mooy déroulé wu à Dakar yéen ñëpp gis ngeen ko Sénégal day accueillir le forum Invest Sénégal Invest in Sénégal ñu naan ko fii actuellement le vice-président de l'Afrique du Sud mu ngi fi. Ousmane Sonko accueillir na ko waaye it le premier ministre du Niger mu ngi Sénégal forum bi pour ñu waxtaanee économie Sénégal donc actuellement nguur gi moom mu ngi jublu si lan mooy suqali suñu économie donc mu nekk loo xam ne yàlla nañ ci am ndam voilà yàlla nañ ci am ndam donc loolu lañ leen di ñaanal. ma ñëw di tëjee rek ne dossier yi nga xam ne mooy gone yi nga xam ne ñoo faatu woon ci jamonoy Macky Sall yoon ubbi na ko audition yi tàmbale na. parents yaa ngay dem ñu auditionné leen mu des ñi nga xam ne ñoo def te yoon dana ko déterminer kon lii rek mooy am jàmm am maanaam que ñi nga xam ne ñoo def ñu retrouver wu derrière les barreaux ne serait-ce que pour la postérité postérité lu am solo la ñi nga xam ne ñoo war a ñëw dans le futur mu nekk suñuy doom li nga xam ne moom la Macky Sall def daf ko war a wex xat su ko defee dafay doon doom judul am raq ndax li tax politiciens yi nag tàmm ku fi yor nguur balaa ngaa dem rey li ngay rey. parce que dañuy nekk benn impunité boo xam ne bu ñu demee day am loolu nag njort naa ne audition yi tàmbale na te Yacine Fall aussi tey def na discours boo xam ne lu dal xel la képp ku defoon di nga fay waaye jàpp naa ne ki nga xam ne moo leen jiite te taxaw assumé daal ne li ñu def Sénégal 2021 ba 2024 bu amaatoon ma defaat ko jàpp naa ne kooku moom waruñoo auditionné ñeneen di ko bàyyi muy Macky Sall na yoon def liggéeyam jàpp naa ne bu fekkoon ne justice jugoon na ci kawam. gëm naa ne il n'aura même pas le courage parce que Macky Sall n'est pas courageux de faire des sorties en public comme pour narguer le régime en place man loolu laa gëm donc sama gars yi di laa bëggoon waxtaan ak yéen ngeen xamee ko noonu je vous remercie.